mu ne yawma idin tu'radun laa taxfaa minkum xaafiya bis boobu nag la leen suñu borom di gaaral lépp lu mu doon la leen suñu borom di gaaral lépp lu mu doon laa taxfaa minkum xaafiya yàlla dañ leen gaaral ngeen door a jëm ci ab xisaab rek la boo xam ne dara du leen ump kenn du ump suñu borom subhanahu wa taala ñëpp la yàllay xam fan yi ñëpp la yàllay dajal ñëpp la yàllay jallool ñëpp la yàllay réglé kenn du ko mënta nëbb loolu mooy minkum xaafiya léegi nag bu réglé ba noppi nag mooy soog a dugg saa mooy fa amma uute kitaabu bi yéeme yi ña nga xam ne ban réglé ba noppi yàlla jóor na leen seeni téere te ba leen ko jóoree ñu jëlee ko seen loxoy nday joor ñooñu ñooy woote naan ha umuqra'u kitaabiya naan kaay leen jàng saa téere bi li ma ci fekk ha umuqra'u kitaabiya ay ñëw leen xool sama téere bi waaye alhamdulilahi rabbil alamin fekk waxoon nañu feneen ne am na ñoo xam dañ naan maa li hada al kitaab laa yugaadiru saxiratan wala kabiratan illa axsaha ñeeñu dañuy yuuxu naan téere bii daf mel ne umpale wul dara loolu ma fa def ci caay jàppoon ne nëbbu woon na wala jeexoon na rek ndeke mi ngi téere bi bind ko ci ay téere bi fu ñëw moom téere bi fàttewul dara lépp la yaxal am na ñoo xam ne daan ha umuqra'u kitaabiya di ko fisal naan kaay leen jàng sama téere bi comme ni nga xam ne rek jàngkat bi nga xam ne dafa am ab diplôme léegi sax da koy kaadar fépp ko ci ab saalam ba am néeg mi ku ko xool xam ne diplôme demee nii ngir ay notes yu baax ak xëy na najaax at na gu am solo noonu yi nga xam ne comme ay examen noonu lañuy def ci misaal ñu def baccalauréat daan ko xam xëy rek jóor résultat yi teg ñëpp taxaw di xool kenn ku ne da ngay gis sa tur da nga gis sa numéro da ngay gis it say points ya nga xam ne moom nga am ñii dañuy bëgg ñëpp gis nañ am ñii nag dañ koy xool rek dëpp sëmboo seen ronkoon ñii dañ koy xool bi taxu ñii xool ko daw laxasu fee ñii xool ko duñ ko bëgg a gis mi nga loolu mën naa xaw doon misaal mi waaye daal fa maam uute kitaab yamini ñi yàlla joxe seen loxo seen téere seen loxo nday joor fa yaqul day wax ne ha umuqra'u kitaabiya ha umuqra'u kitaabiya kaay leen jàngi sama téere bi xool li ci ne inni zanantu anni mulaqin xisaabiya man day jàppoon naa ne tey moom du ma ci génn yàlla dana ma réglé boo xam ne day dëggu lool dara ci yërmande du ci maandu képp lay tege boobaa kon ma tuskare waaye defu ko de wéy kooka nag foofu wa fi hishatin radiya mu nekk ci dund gu gërëm dund gu neex gu mat sëkk yàlla def ko fii jannatin aaliya dugal ko aljana joo xam ne kawe lay doon ci dara ji kawe xutuufuhaa daaniya meññat na daf koy jege lool lu mu soxla ci teraanga soxla ko ci bànneex soxla ko ci ay fiix soxla ko ci ay xiiwal daf koy jege bu yóoto jot ci xutuufuhaa daaniya bu ko fee ñaan leen kulu washrabu lekk leen lu ngeen bëgg naan leen lu leen neex hanii'an maa aslaftum fil ayyaamil xaaliya ñu ngi ndokkeel ca la ngeen doon def ci jëf yu baax ci jamono ya nga xam ne wéyoon na bu ko defee nag waa maam uti kitaabu bi simaal yi koo xam ne nag dañ ko jox téeram ci loxo nag càmmoñam moom fa yaqul kooku moo naan yaa laytanii lam uuta kitaabiya aka neexoon ma bañ a dee téere bi walam adri ma xisaabiya aka neexoon xawma sax luy saab rek la yaa laytahaa kaanatil qaadiya naan maa aghnaa anni maaliya damay alal jama amoon ci adduna yëpp jëriñu ma dara te doxul sama digganteeg réglé bu metti bi doxul sama digganteeg mbugal halaka anni sultaaniya sama kilifteef ga sama nguur ga lépp rek wan na ma ginnaaw fii nañu ba dañ ciy jëm ci ngeen tay dañaan sama nguur ga deen nañ wax sama cëriñ ga lépp loo xam ne dara yàlla teraanga la fii fi adduna bu jëmewul nit ki ci lu baax ëllëg yamuy yéem ak ñàkk koo jëre yoon ci lay bokk ndax muy cëriñ moo xam muy ngóor moo xam muy am jàng moo xam muy xam lu mu doon rek halaka anni sultaaniya bu ko fee nag kàddu jóge te kaw ne xudu jël leen ko moom moomu faxullu gëx leen ko mooy monote leen ko moom moomu summa jahima sallu séndal leen ko ci biir sawara waaye summa fii silsilatin dar'uhaa sab'uuna diraahan fasluku ngeen suub ko nag ci biir ay monot ay jéng ay ceen yoo xam ne day mel sab'uuna diraa lay doon sab'uuna diraa boo ko doon xool day mel ne mooy maanaam fanweeri mètre ak juróom lu tax lii yëpp dal ko mooy innahu kaana laa yuminu billahi al-azim gëmutoon yàlla ngëm gu wóor gëm yàlla nag lu mat a xam la surtout ngëm bis benn ci gii nit dana ko gëm ba boo ne koo gëmoo yàlla maat na xeex ak waaye nag jëfut jëfi koo gëm ndax fee nag alxuraan bay wax
wa man arada al axirata wa saa laha sa'yaha ki namm àllaaxira di dox doxin wane namm na ko kon ku gëm yàlla ngay dox doxin wane gëm yàlla te mooy di jëf ndigal yàlla te mooy tere waaye gëm képp rek doyut moo tax fu mu neew alladina amanu da cee teg wa amilu salihat ñi gëm yàlla doyut dañuy jëf gu confirmé gëm ga te mooy di jëf kii rek mi ngi koy xeeti ndigali si mborom te mooy tere tey dafa naa kuy dugg connexion sax boo jëndee pass bi la ñu envoyé la validel booy retiré ci wax mën a wala wéef la ñu la validel yow confirmé dafa gëm yàlla kon li koy confirmé di ko validé mooy jëf ji di jëf joo xam ne dana dëppoo ak ndigal si borom di moytu lépp luñ jabar a marum yàlla kon innahu kaana laa yu'minu billahi al-azim yàlla mu màgg mu foor moom mu gëmu ko woon moo tax li dal ko wala yaxuddu ala ta'aamil miskiin daawul joxe daawul ñaax ñuy joxe ñu joxe xam nga nit bu amul lu mu joxe it war nay mën a soññ ñu am lu joxe ñuy joxe te yàlla tax waaye wala yaxuddu ala ta'aamil miskiin daawul joxe daawul joxelu kon ngal la kay gàllankoor kuy joxe ngir yàlla doon ne fa laysa lahu al-yawma haahunaa hamiim tey da amu fi soppe bu koy mën a défendre ci dara kon ndeke nit ki kat dana am xarit bu ko mën a ràmm ëllëg yawmal xiyaam nit ki dana am àndandoo bu ko war a mën a ràmm ëllëg yawmal xiyaam ndax ñëw na feneen boo xam ne wax na fa lu mel noonu ma min shafi'in wala sadiqin hamim amun fi aji ràmm amun fi xarit boo xam ne yàlla dañu mën a tin ngir moom fii fa laysa lahu al-yawma haahunaa hamim daal wala taamun illa min ghislin la yakuluhu illa alxaati'un tuuf xere ñeel na ko ngir lan lam fa am ci ay ñam bokkul ak la ñami waa àjjana yee am di daal demee mooy li nga laaj maa xam foofu la kii yamatam de waaleykum salaam bismillah asalaamaaleykum wa rahmatulah bismillah waaw kay jërëjëf waaw lii maa ngi koy sàkku baax ku ci yëg lu manqué rek mu jaar ko ci fu fàttali ko ñu mën koo daal di kii waaw dama jàpp ko ma cee jaar a jàkkam muy wala taamun illa min ghislin la yakuluhu illa alxaati'un ghislin mooy lan ghislin day la as sadid moo neex wànjar ci wolof wànjar mooy dëtt jaxasoo ak deret waaw defeneen wax na ci sur Ibrahim wastaftahu wa xaaba kullu jabbarin anid min waraihi jahannam wa yusqa min ma'in sadidin yatajarrahu wala yakadu yusiixu wa yatihi al-mawtu min kulli makan wa ma huwa bimayyit wa min waraihi azabun ghalid wax na min waraahi jahannam wa yusqa min ma'in sadid ñu leen fay màndal ndox moo xam ne sadid la mooy dëtt jax sa deret la yatajarrahu daf koy wut a guux wala yaakaar yi sax du ko xaw a mën a jàll du ko xaw a mën a jàll ndaxu tàngoor waaye fii mawtu min kulli makaan lu ko mën a rey di ko jóge fu nekk wa maa ko may te du ko tax a dee loolu ci mbugunu sabara ci la bokk nga xam ne lam fay lekk du neex ci moom du sedd ci moom da koy alalu ci gimiñam du ko bëgg a jàlle te du ko mën a ñàkk a jàlle bu ko jàllalee metti yu ko wër yoo xam ne dee metti wu ci ne dee xaj na ci di ko jóge fu ne te du tax mu dee moom war a yi adabun xaliis te ca ginnaaw loola meneen buggal mu gën a tar mu gën a méttee ngi te tenañ ci yàlla musal waaw taala ahlam bi sawaab waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu suñ maxtaara kay njaay jërëjëf sa laaj yi am na solo lool xam naa démb nag laa ci doon ñëw boobu muy nuyoo noonu far yàlla dogal yitte dab ma ba mun ma ci woon a egsiwaat maa ngi leen jéggu lu baax jeex gi yaa ngi laaj ñaari laaj yoo xaw a ràbbaloo tuuti benn bi mooy ahamiyatul aql maanaam lan moo jox xel importance ak dayoo bu tax suñu borom tabaaraka wa taala ci alxuraan waxtu nekk mu wane ne xalaa yi rek lay waxal wala afalaa yatadabbaruuna li qawmin yaqiluun nag yu mel noonu beneen bi nga wax ne yaa ngi laaj lan moo war a ñu naa diine lislaam maanaam tënkuwul ci kaw xel ajiwul ci xel waaw loolu tey bu dee lu jëkk li muy wax ji nga wax ne importance bi nga xam ne moom la xel am ba tax suñu borom ak ci jëf yi waaw day mel ne suñu borom subhaanahu wa taala li dox suñu diggante ak moom mooy taklif mooy toggu ñu jëf ñu war di jëf ngir moom ndax ñaari aay yi nga xamee ne moom la suñu borom wone ayil la bi tax mu sàkk doomu aadama benn ba ci jiitu mooy wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun wane dama bind jaam ak muy nit ñi ak jinne yi ngir ñu di ma jaamu loolu moo tax ma bind leen kon da ngay yëg ne yàlla subhanahu wa taala li dox suñu diggante mooy def leen ñu def bàyyi leen ñu bàyyi loolu nag mooy taklif te suñu diggante yàlla mooy def leen ñu def bàyyi leen ñu bàyyi
loola mooy indi taklif naka noonu it feneen dégg nga ca bam ne alladi xalaqa al mawta wal xayaa li yabluwakum ayyukum axsanu amala wa huwa al azizul xafuur wane suñu borom kat moo yor lépp moom lépp sàkk lépp waaye nag daf leen bind ngeen di dund ëllëg dana leen faat waaye li waral mu doxale seen diggante ñaari ñàkk yooyu mooy ñàkk ngeen ñàkkoonam ba yàgg ngeen am ba mu yàgg mu jëlewaat leen fi amalaat leen loolu lépp li ko war mooy li yabluwakum ayyukum ahsanu amala ngir mu teste leen nattu leen xool ba xam kan ci yéen moo gën rafet ay jëf kon loolu ci dégg mooy day mel ne bari daal li suñu borom bind doomu adama li ko waral mooy taklif yàlla daa bind ngi taklif ko taklif nag dañ naan wa huwa ilzamu alladi yashuqu aw talabun faha bi kullin xalqu damay wax nañ ñaari wax ci ak taklif mooy lan taklif ñu ne mooy ilzamu maa fihi mashaqa mooy gàcc la loo xam ne day ànd ak tiis waaye def ko day metti gàcc la loo xam ne dana xaw a metti am ñooy de mooy talab maa fihi mashaqa mooy sàkk ko ci yow loo xam ne day indi ak metti taklif googu nag moo siblu ko juróomi xaaj ci misaal doomu aadama bi lépp lu muy def ci adduna rek ci wàllu diine dañ naan ko lii day sawaru gar la wala lii nga def dafa xaraam ci yow wala lii nga def dañ ko sib ci yow wala lii nga def dañ ko sopp ci yow am nañu boole lii nga def dafa dagan ci yow kon taklif mooy li dox suñu diggante ak yàlla subhanahu wa taala ñun léegi nag suruutu taklif lii tax taklif googu maanaam gàcc jëf taklif moo ko fi moo togg jëf googu nga moo war suñu diggante ak yàlla mi ñu sàkk di firndeel ne mooy suñ buur di firndeel ñooy suñ jaam nem firndeel mooy suñ buur mooy moo ñuy sant lam ñu sant lu mu naqari dañ koy def moo ñuy ter lam ñu ter lu mu neex ci ñun dañ koy bàyyee kon loolu bu amee rek relation bu am suñu diggante moom mooy isbat al ubudiyya mooy saxal ak njaam nga xam ne kon yow jaam nga am nga rabb am nga borom buur bi la moom mooy kay sàkki tereem nga war ko cay topp muy sàkk ay ndigalam nga war ko cay topp lu mu tere nga war a def bàyyi lu mu la digal nga war koo def loolu mooy wane kon bàyyi mooy farq bayna al abdi wa rabb ar rabb ci moom la ay awamir ak i nawaahi di jógee ci moom la ndigal kay di jógee al abd nag ci moom la awamir yi ak nawaahi yi mooy ndigal kay dal ci kaw mu war a santiis maanaam mu war a wéyal luñ ko digal mu war a wéyal te luñ ko tam war a bàyyi léegi nag digle tere bi nga xam mooy taklif nag daa bokk charte yi tax mu tege ci kaw jaam bi al xaq la moo dégg kee naan wa kullu taklifin bi charte al aqli maa al buluuxi aw damin aw xamli yàlla warugar yi muy gàcc nit ci lu maadama yëpp ci adduna yëpp ñaar ñooy ne ci kaw suñu borom soo ko dégg mooy al aql wal buluux mooy da ngay mesure mat mukallaf ba nopp doon xaqli doon borom xel maanaam waaye saa yi nii ko matagul mukallaf yoonam nekkul ci ay lu war ak lu araam ak luñ ci bëgg doon la bëgg nañu di ko yar di ko orienté ngir bu buluux di dikk ci moom bu mesure di dikk ci moom fekk diine am ci moom wàcc waay ci xolam ay cëram it niin lañ koy doyee ci wàllu diine xel mi it noonu saa yoo xam ne xel mi tukki na waxuma sax tukki tàggoog moom amut du lu am xel comme ay garab ak ay mala yi kon ay xar yeeg fas yeeg ba yéeg yooyu déedéet même buy nit sax bu tàggoog xel rek taklif dikkatul ci moom lu dul mu sabab la ko tàggalee xel comme kenn daa dof yàlla toggatu koy jëf yorom nekkul ci ay warugar ak ay xaraam ak ay makruh ak ay mandub ak yu mel noonu wala ki nga xam ne yàlla togg ko jëf sax yàlla da ko togg jëf sax du dof waaye nag yàlla doon nelaw rek dikkal na ko sax wala sax fàtte rek nga ne xel génn na ci mbir rek yooyu yëpp suñu boobu ci topp ab jaam naka noonu it sax lu dul nag muy ki nga xam ne la ko tàggale xel moo ko sabablu comme ki naan sàngara ba mandi ko moom xel moom tàggoo du tee bu waxtu julli jotee ba génn sa julli ko day am bàkkaar ndax la ko xañ am xel moo ko sabablu boppam waaye koo xam ne dafa nàkk xelam naturellement wala ci loo xam ne du coobare boppam kooku moom génn na ci daayiratu taklif yàlla toggatu ko ay jëf ci ay warugar ak xaraam ak yu mel noonu ginnaaw na kon taklif bi nga xam ne mooy dox su diggante suñu borom li ñuy xamal ne am nañ buur di ñu xamal ne ay jaam lan mooy wéyal ay ndigal moytu ay tere wéyal ndigal ak moytu ay tere yooyu nag daa gàtt ci kaw am xel bu nit amul xel yàlla seen tuuti yoom yooya suñu borom nag ci mbaaxam ak yërmaane mu defal doomu aadama yetti mbir yoo xam ne sax yaatu na ëpp na yett waaye ñaar yett yooyu faral tudd al absar wa sam maanaam as sam wal basar wal fuaad da koy sëmbool faral tudd wa jaalakum sama wal basar wal fuaad yàlla defal leen as sam mooy nopp bi nga xam ne moo lay jalbul ay axbaar nga mën di dégg wala saar mooy itam moo mën di gis wal fuaad nga mën di analyse ci loolee nga gis foofu kon isbaat na fa al aql léegi nag yii ku ko xas am da ngaa war a waroo ak ki ko amul ku xas am xel daa war a waroo ak ki amutum xel ci ay jëf ak ci ay wax loolu moo war a ngi fal dégg maan afalaa yatadabbaruun li qawmin yaqiluun li qawmin yatafakkaruun li ulil absar li qawmin yaqiluun ak yu mel noonu lépp day wane ne ki ko xasam da war a wute ki ko mën moo waral li ko mën na nga déggu ne
summun bukmun umyun fahum la yaqiluun nit bu fekkee fexe na ba làmmiñam mënta tudd la koy jariñ noppam mënta déglu la koy jariñ bëtam mënta gis la koy jariñ day mel ne am xelam dootu ko mën a jariñ mukk ndax xel dafa bootu ci ginnaaw yooyu li la bët di jox la xel di seggi la koy njëriñ mu jël la ci lu njëriñ mu sànni la nopp di jox xel a koy segg la koy njëriñ mu ci lu njëriñ mu sànni loolu war a yàlla dafa la tudd ñett yooyu wa ja'ala al-absaar wala as-sam'a wal basar wal fu'aad waaw naka noonu it da ngay seen kuffaar yi xëy du istixdaam seen uqul du utiliser seen i xel da ngay dégg mu ne in hum illa kal an'aami bal hum adall ne ñoom daal daf mel ne ak jur rek ba yàgg mu ne ñoom sax ñooy jur ndax liñ am ba war a mën a jariñe jur moom amu ko kon daal da ngay mel ne manaatu taklif mooy al aql kon aql shay muhim la jiddan ci wàllu sharia lu am importance ci wàllu aql ci wàllu sharia loolu moo waral yàlla di wax ak borom xel yi ñeemu xel moom suñu boom fiqtu ñoom dara ndax toggu leen ay jëf nit boobu xel moo tax kon bu ne oqalaay jublu comme ñun li ñuy wax borom xel mais mooy nit la waaye rawante bu ne du borom xelam moo ko ne am xelam maa ngi koy xalaata lu jéggi day waxul ñooñe déedéet li alquwa mufakkira mooy an nafsu naatiqa rek lañ jublu ci alxel foofu mooy li nga xam moo taxal nit ak mala nit ak bàyyi ma doon na ci biir nit ñi nag amante nañ ko loolu lañ koy ak zaka mooy ak ñaw ndax nit ki mën a xoqalaa ba noppi rawante ci wàllu zaka ci wàllu ak ñaw waaye xel daal kon loolu mooy soloom ci diine ndax jëf ci yàlla togg doomu aadama rek ci kawam xel lay tege bu nit ki amul am xel yàlla togg koy jëf bu mën a fet maanaam bu dee comme doon baax yi mu war a mu dof wala yu mel noonu wala taala xam bis wàll waaleykum salaam wa rahmatullah suñu maxtaar tabarkàlla bu dee benn laaj bi nga wax ne li ñuy wax ne charia tënkuwul ci xel loolu li ñu jublu mooy ash-shar'u huwa al-aslu wal aqlu taabi'un lahu maanaam charia mooy jiitu xel topp ci ginnaawam waaye du xel ay jiitu charia topp ci ginnaawam maanaam du lu nit ki rafetlu ci xelam rek ne diine la déedéet diine mooy jiitu topp ci ginnaawam loolu nag masala ba bu musiratun lil jadal la dégg ibnu asim wa'tabir al maqayis al fiqhiya fa hiya ala asasihi mabniya wa in yakun aqlu li naqlin haddada fa naqlu matbu'un bi haythu wujida wa in yakun aqlu li naqlin haddada fa naqlu matbu'un bi haythu wujida mais saa yoo xamee ne xel dafa dikk dëgëral naql mooy lu rot ci wax yu moo xam mu ñëw ci alquran wala mu ñëw ci sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu saa yu dikkee xel dëgëral ko rek naql ba la ñu topp waaye du xel ma la ñu topp loolu mooy masabu jumhurul ulama maanaam daal ad dalilu naqli huwa al matbu' dalilu aqli foo ko fekk rek aadil nga mu ayid lay doon dafa mel ne dafay dëgëral si rek di gën a renforcer di gën a kàttanal si dalilu naql waaye dalilu naql la ñuy yiitu kon lépp lu am luñ naa dagan na mbaa daganut baax na mbaa baaxut dalilu naql moo cay saxal lañ cay jàpp maanaam dalilu naql mooy dalilu ak tuxal gu jóge ci alxuraan wala sunna mooy dikk ne lii baax na ñu ne waaw léegi nag xel mën naa dem ba xam la taxam ñu ne lii kenn ndeke baax na mu ne ndeke lii tax lii lislaam santaane ko comme ni nga seen yenn ñam yu bari alxuraan saxal ne dañ koy tere médecine di wàllu dox wala science di dox ban dem ba gis la ca nekk ci ay ngaañ ak ci ay lor boobaa dalilu naql ba la ñuy topp donte umpale woon nañ sax jeexit ja waaye dalilu naql daal mooy almatbu'ul asli mooy li ñuy topp mooy jiitu dalilu aql taabi'un wa mu'ayyidun lahu rek la doon waaw daf koy dëgëral ci loolu lañ jublu ci diine tënkul ci xel maanaam daal du lu sam xel rafet rek nga def ko def caata ko ne id laysa lil aqli majaalun fi nadar illa bi qadri ma min an naqli zahar id laysa lil aqli majaalun fi nadar illa bi qadri ma min an naqli zahar maanaam dalilul aqli amul dayo wala capacité dugg ci biir sarxiyaat yi lu dul daal ci lu dul naqli feeñal rek maanaam daal xel bi su ko jël rek boyool ko ci mbiri sharia ba lépp lu xel rafetlu nga ne noonu la lu xel ñaaw na gën a déet ndax xel mën naa rafetlu loo xam ne da koo rafetlu ngir ñàkk xam wala fi mu toll tey bu ëllëgee mu gis ne war naa mën a dépassé foofa jàll mu soog a jàll kon taxsin ak taqbiix rafetlu mbir ak ñaawlu ko naqlu moo koy def xel dikk doon mu ayit waaye du xel koy def loolu na daa am nag xilaaf bayna al mu'tazila wal ashaira wala boog ahlu sunnati wal jamaa ak mu'tazila yi wala xusne kal xubxi bihi xulfun jali bayna uli sunnati wal mu'tazili yaqulu ahlu sunnati taxsinu wa didduhu bi shar'i yastabinu
wal aqlu qabla shar'i ma lahu nadar wa innahu lahum la aslun mu'tabar dañu at taxsin mooy rafet lu mbir ak ñaaw lu mbir wala maa dañ cee wuute ahlu sunna wal jamaa li jàpp mooy sharia mooy dikk ne lii rafet na mooy dikk ne lii ñaaw na lu sharia ne rafet na doonte ci xel lu ñaaw la sharia wax lañuy topp waaye lu sharia ne ñaaw na it doonte ci xel lu rafet la sharia wax lañuy jàpp doonte loolu danaa ci egsiwaat ndax fil xaqiqa dëgg-dëgg an naqlu saxiix la yuaaridu al aql al salim maanaam xel bu fekkee mucc na ci jàqu na muy xalaate du juyoo ak ni sharia yi tërale déedéet loolu mënut a nekk léegi integ li rahmat daal bind ci benn téere bu mag dar u taarud bayna naqli wal aqli war naa def ay juróom benn mujallad yaakaar naa ne dar u taarud bayna naqli wal aqli wane ne da ko suy xotee ne muwaafaqatu الصحيح المنقول الصريح المنقول للصحيح المعقول maanaam daal التوافق day am دائما بين العقل إذا كان سليما والشرع إذا كان صحيحا liñ tuxal ne yonent bi ko mbaa Alxuraan ko wax doo ko gam-gam li ci xel mu mat sëkk mukk xel di ci gis nduxum di ci gis ne du noona loolu jublu ci yaqulu ahlu sunnati taxsinu wa didduhu bi shar'i yastabinu wal xaqlu qabla shar'i ma lahu nadar wa innahu lahum la aslun mu'tabar ahlu sunna wal jamaa li jàpp mooy xel kat am na importance lool am na ahmiya lool aslu la boo xam ne it dañ ciy sukkandiku waaye nag laata sharia yi ñëw moom li baax ak li bon xel mënu ko woon a xam loolu mooy la sharia ñëw loolu ahlu sunna wal jamaa jàpp fa qaala ahlu al-i'tidaal al-aqlu lahu majaalun fi al-umuuri qablu summa ata shar'u mu'akkidan lima adraka aw mubayyinan man bahama ñoom ahlu i'tidaal mu'tazila yi jàpp ne xelkat laata sharia yi ñëw amoon na ak xam ci mbir yu baax yi ak mbir yu bon yi sharia moo dikk pour tawkiid pour renforcer xel ak dëgëral bu fekkee déedéet li leer mooy sharia moo jiitu mooy xamle li baax xamle li bon bu xel dikkee nag topp ci ginnaawam renforcer pour dëgëral ko waaye du caa gën a safaan bi te mooy lu mu doon xel ay jiitu sharia topp ci ginnaawam waaw fekk loolu moo tax dañ cee ak ay furon yu doy waar yoo xam ne bokkul ak kii loolu laa doon junju keroog ki fi doon laaj benn laaj boobu ci wàllu chia yeeg def yëf xëy na fii du barabam fekk nag bun naa sharia léeg-léeg mu topp ci ginnaaw xel loolu leneen la loolu moo di al umur at tabaxiya moom bi ittifaaxin la cay jot njariñ ak la cay jot loolu aqli la wal xusub wal xubxu fi listicmaali bi nisbati naqsi aw il kamaali aw jihati nifaari wal wifaaqi li tabi aqliya li bi ittifaaqi maanaam rafet lu mbir ak ñaaw lu mbir bu fekkee ci wàllu tabiha maanaam lu bokkut ak sharia loolu moom xel la comme nit ki li nga xamee ne xam moo gën réer loolu moom xel la koy xam-xam moo gën ak réer naka noonu it lu neex ak lu naqari na ko nit di xam ne lu baax ak lu bon ci wàllu tabiha na ko nit di xam ne yooyu moom mën nga ne asli bi aqli la waaye la li ñu bëgg mooy ci misaal tey weeru koor la ko tàqali yeneen weer ya jullee gi mel noonu loola yàlla takliful xel mu war koo xam jàmm bi soo koo defee lam ko taklif mooy na ci am naqalum saxeex rek bu amee daal dalil alxuraan bu wóor wala dalil sunna bu wóor rek mën na topp ca loola doonte xelam àggagul ca di lunjutu bay xam la ca nekk ci njëriñ tax ñoo defal mbaa lañ la tere la ca nekk ci loolu bañ la bàyyi loolu xel àggut waaye am maanaam nga xam ne rek bu baax lii day baax na ci misaal day bu sariya santaane jokk bokk day daan xel naka jekk daanaka ne jokk bokk baax na bu sariya teree sàngara daanañ xam ne naka jekk tax luy yàq xel waa du moom nit ko waru koy naan baax ndax laata sariya wàcce am na nit ñoo xam ne moom naan sàngara seen bopp naka noonu naxe fitnaal doomu aadama ak yu mel noonu yooyu yëpp ay tabax la yoo xam ne xel mën naa xam ne bon na moo war a nga seen sax ñi dul ay jullit sax di am ay mbootaay yoo xam ne dañuy sàmm ak yàlla doomu aadama ak dañuy def naan donte yooya mën na nekk ism bi la musamma waaye li ci bëgg a leeral rek mooy da nga xam ne am na mbir yoo xam ne xel képp doy na sëkk ci nga xam ne li baax na li bon na waaye xóoti sariya dëgg moom du xel yëpp cay mën a àgg du it warugar ci jaam bi lu ko lislaam sant faaw mu jiital ca xelam ba xam lu mu doon soog koo def déedéet loolu lañ jubu ci naan sariya xel ni yoonu xel nekku ca te yàlla wane ne borom xel la waxal yàlla borom xel la waxal mooy yàlla borom xel yi lay togg jëf ku amutam xel yàlla togg koy jëf waaye nag it jëf ji la yàlla togg nag loo am xel la ci si yittewoo mooy na dikk ci yoonu wér mu wér na la alxuraan la mi ngi nii wala yaxu xadis bu wér la mi ngi nii rek defal duñ la teg ne la faaw na sa xel dem luñ jutu baagi ci biir nga xam ko soog koo def déedéet ci biir sariya duñ ne la rek yoroo sam xel di mu ndéer loo sam xel rafetlu rek defal loo sam xel ñaaw rek bàyyi déedéet du noonu loolu lañ jublu ci naan sariya
mooy jiitu xel topp ci ginnaawam wala taala alam bi sawaab